أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات أعوذ بالله الشياطين من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بالقرآن وبالحديث خلى صدور حزبه تحليا كما بهما حلى صدورهم تحليا والصلاة والسلام على من بالكتاب والسنة طهر محبيه من جملة الرذائل كما بهما جملهم بجملة الفضائل وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى اليوم الذي فيه يرفع كل صعيد ذي صلاح ويخفض فيه كل شقي مطرود عن الفلاح أما بعد maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu boroom di wax bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ba mu too ci yàlla ci seytaane di sant yàlla mi nga xamee ne ci alxuraan ak xadis la laabale la fóote dënnu kuréelam ba ni ka nga xamee ne ci alxuraan ak xadis la rànge mboolem jikko yu baax yépp dënnu kuréelam ba maa ngi julli di sëlmal ci ki nga xamee ne ci alxuraan ak sunna la laabalee ñi ko sopp ci mboolem caay-caay waaye ci alxuraan ak sunna la taarale ci mboolem gëneel yi julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ak ku leen topp ci rafetal ba bis ba nga xamee ne ci la yàlla di yëkkati képp ku baax te texe bis boobu nga xam ne ci la yàlla di suufeel képp ku texee di te sun borom dàqala wëlif noflaay ginnaaw loolu maa ngi nuyu mboolem mbokk yépp mboolem waa daara ji nuyób lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu am mbégte ñëwaat ak yéen tey ci sunu juróom-ñeenteelu jataay ci sunu jataayu alquran tañ ci waxtaane audu billahi min asheytaani rajim démb jot nañoo ñëw ak yéen ci li Sëñ Tuubaa bind wax ko ci audu billahi min asheytaani rajim tey ji tamit dañuy sof ak yéen foofu rek bu ñu demee ci silkul jawahir dañ fa fekk benn dénkaane te mooy bi ma tàmbalee léegi sëñ bi tàmbalee ko sant yàlla mi nga xamee ni ci alxuraan ak hadis lay taxliyaa dënnu kuréelam ga ci alxuraan ak hadis lay taxliyaa dënnu kuréelam ga ba loolu jeexee nag sëñ bi moom julle ci yont bi dafa wax ne yàlla kat tabaaraka wa taala mi ngi ci làmmiñu kii wax ne képp ku gëm yàlla gëm bis penc na wax lu baax ak wala mu noppi delloo wax ne yéen ñi suñ borom delloo wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen rukkoo sujjóot te jaamu seen borom te ngeen jëf lu baax ndax ngeen taxe daan ne képp ku bëgg a mucc ci minal mustaadi minhu kooku mooy ki ñuy muslu ci moom ci audu billahi mina sheytaan rajim képp ku bëgg a mucc ci ki ñuy muslu ci moom te mooy iblis yàlla na ma ci yàlla musal te musal leen ci moom yàlla ma yàlla musal te musal leen ci fal yafirra ila man qaala wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduni bima tayassara noonu la ko waxee képp koo xam ne ni bëgg ngaa mucc ci ku ñuy muslu na nga daw jëm ci li suñu borom wax ne binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma na nga daw kon jëm ci
jaamu yàlla. waaw sëñ bi nee na soo bëggee mucc ci ki ñuy muslu ci moom fa man araada salaamata min al mustaadi minhu aadana allahu taala wa iyaakum minhu falyafirra ila man xaala wa ma xalaqtu ljinna wal insa illa li yacbuduuni bima tayassara lahu min anwaaxi libaadaati. mu ne képp ko bëgg a mucc ci ki ñuy muslu ci moom te mooy seytaane, ndax moom la ñuy muslu ci moom ci audu billahi min asheytaani rajim. daal ne yàlla nañ ci yàlla musal leen ci moom iblis. nee na ku bëgg a mucc ci moom nag day daw jëm ci yàlla mi nga xam ne moo wax ne binduma nit ak jinne lu dul ñu jaam ma. mu daw nag jëm ci la jàpp ne ci moom ci xeetu jaamu yàlla yi. kon jaamu yàlla day musal nit ki, day musal jaam bi ci audu billahi min asheytaani rajim, day musal nit ki ci seytaani rajim. danaa ci gën a xóotal sax incha allah amaana muy suba ci li tax sëñ bi xasiide gi mu waxee ne iblis naago na ca moom, mu indi aayab inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun. lu tax sëñ bi tànn aaya boobu defar ci xasiide ak ayasa te li ca wax ne saytaane dafa naagu ca moom. loola suba danaa ko jéem a démontrer sama kemtulaay kattan. kon suñ borom moo ne sama jaam ñi amu benn kattan, amu benn influence ci moom. kon kuy jaamu yàlla seytaan du am pexe, du am kattan ci yow. moo tax sëñ bi ne kon képp ku bëgg a mucc ci seytaane na daw jëm ci yàlla mi wax ne bindu ma nit ak jinne ngir lu ñu jaam ma. daw jëm ci moom nag la jàppane ci moom ci xeetu jaamu yàlla yi. lam jeexalee nag wax ji dafa am solo lool, moo ndax dafa wax ne wa alam anna al layla wa nahaara sarfaani famlah kilayhima xayran tuhibbu an taxlu bihi maa rabbika wa anna al xalqa musayiuna fajtahid fi ma yurdi man yatrakuunaka bayna yadayhi watlub an yajcalaka allahu taala mimman yataannasuna bihi qabla liqaa'ihi wa inda liqaa'ihi wa yafrahuuna bi liqaa'ihi bihi wa huwa taala rabbul alamin bi jaahi sayyidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. nee na xamal ne guddi ak bëccëg ay ndàmb lañ yoo xam ne da nga ko war a feesal ak yiw yi nga xam ne bëgg nga koo wéete ak sa borom. te xam ne nit ñi dañ lay gunge rek de, nit ñi dañuy ànd yow fii ci àddina di la gunge ba dugal sa bàmmeel. buñ la dugal sa bàmmeel nag sa borom dong lañ ko fay bàyyil. lu ñuy wax ah jébbal nañ ko boromam. mu ne kon nag waxtu wu ne del farlu ci luy gërëm loo ki nga xamee ne nit ñi dañ lay gunge ba teg la ci loxoom. kon farlu ci luy gërëm loolu kooku. te nag na nga sàkkoo bokk ci ñuy wétlu ko yàlla lu njëkk ñuy faatu, ak di wétlu ko yàlla ba ñuy faatoo, waaye di bëgg nag bokk ci ñoom dañuy bëgg ci bu ñuy dajeek seen borom te seen borom boobu mooy borom bi dee fi. kon gis nga fii sëñ bi nee na képp ku bëgg a mucc ci saytaane nay musulu ci na daw wéeru ci yàlla mi nga xam ne moo ne bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. ba noppi nag xeetu jaamu yàlla la ci jàppale ci moom mu di ko def. boo demee ci di yaafutul quddus wala tasummu raihatuha dayfu iblis, nganuk yàlla mi aji sell ji te nag ngan googu xetu ngan googu nganuk iblis du xeeñtu xet googu. boo demee ci dénkaane boobu moom itam mi ngi ci sulkul jawahir, sëñ bi am na ci lu mu wax lu jëm ci at taawus te mooy wa laazimi taawuda wal basmala wal awqala ala qadri taaxatika fa taawusu yatrudu wal basmalatu tuxalli wal xawqalatu tusabbit. loolu la wax. waaye day dénkaane bu am solo, dénkaane bu am solo. sëñ bi bi nga ko tàmbalee ci sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kam doon dénkaane kam doon waxal mu ne ko na nga sant sa borom mi nga xam ne moo yeete ci ne wërsëgu ruux yi moo gën a tedd wërsëgu jëmm yi. ndax wërsëgu ruux yi ci ngay amee maxrifa te meññetu maxrifa mooy dund ko dappetu. bu dee dund yaram wi nag moom day kàttanal yaram wi diir bu gàtt rek. waaw moo tax wërsëgu ruux yi suñ borom daa digal jaam yi ñu sàkk ko. waaye bu dee wërsëgu yaram bi nag jëm ci biir bi suñ borom moo leen ko gardeel moo leen ko garanteel.
wa maa min daabatin fil ardi illaa ala llaahi rizquhaa dana ko wax ca sax ca kanam. Sëñ Tuubaa ne ñi am xel nag ñoom dañuy sàkku lañ leen digal ñu sàkk ko jëfe ndigal yi bu ko defee nag ñoom ci la ñu nekk. kon wërsëgu ruu yi wërsëg bu ñëw ruu yi te yàlla digal ñu sàkk ko ñoom ci la ñuy nekk. moo tax Sëñ Tuubaa daana ko wax waxin wu simple sax danaa ci ñëw su ma jeexalee lii. mu ne kon ci yittewoo lañ leen digal ñu sàkk ko te mooy wërsëgu ruu yi ci leen di njariñ dikkee njariñal lañ leen garantil ci lañ leen dikkee. mu ne médiocre yi nag ñu bon ñi ñoom la leen yàlla digal ñu sàkk ko te mooy wërsëgu ruu yi moom la ñuy bàyyi di yittewoo di sàkkoo lañ leen garanteel. mooy li ëpp ci nit ñi fi mu toll nii wërsëg buñ def seen biir la ñuy gën a lijjanti wërsëgu ruu te mooy jaamu yàlla. nee nag buñ bàyyee lañ leen digal di sàkku lañ leen garanteel nag nee na njariñal lañ leen garanteel faat leen. bu ko defee nag ñoom ñu perte bu bir. mu indi ñaari aay yi nga xam ne mooy symbole lii mu wax mooy symbolise lii mu wax mooy jëmmal li mu wax wa maa xalaqtul jinna wa insa illa liya'budun wa maa min daabatin fil ardi illa ala llaahi rizquhaa bindu ma nit ak jinne lu ñu jaam ma. kon loolu moom mooy wërsëg jaamu googu mooy wërsëgu ruu gi mooy dund ruu gi. wa maa min daabatin fil ardi mooy jëm ci biir bi te loolu yàlla moo ko garanteel ku ne. mu ne ko kon yow mbokk mi doonal abdun naafi jaam bu jëriñ su boobaa da nga jëriñu ci lañ la tànnal ci njëriñ yi ci jël da nga jëriñu ci bàyyi lépp loo xam ne gërëmuñ la ko. ànd ak daw nag pexem bakkan bi digle lu bon ci yàlla subhaanahu wa taala ak lu dul moom. nee na ko del tuumaal sa bakkan ak lépp lu méngoo bakkan te rafetal njort ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem soppeem yi. su boobaa da nga jariñu ci lépp luñ la tànnal njëriñ loo xam ne du ànd ak dara ci lor ci li teew ak liy ñëw. nee na man sëñ Tuubaa gis naa ci bunt bi lu ma dolli imaan dolli ma islaam dolli ma ihsaan. mu ne loolu nag mooy lan mooy man de waxtu may jihaada sama bakkan ngir jëmi yàlla bàyyiwuma dara waxtu may jihaada sama bakkan lu dul ci jëmi yàlla. lépp lu ma bàyyi waxtu may jihaada sama bakkan ngir jëmi yàlla jox ma lu ma fàttale loole ma bàyyi woon lu gàccal loolu ci kun fa yëkkoon. jëluma dara ci yu dagan yi ngir jëm yàlla lu dul jariñu ko ga may jariñu ci dagan yooyu suñ borom defal ma ko ak jaamu yàlla nekk tudd benn tur ci turu yàlla yi. mu ne kon yow mbokk mi na ngay wétli ko yàlla mi jamil yàlla mi aji taaru tey jariñe tey ku tedd na nga wétli ko moom lu njëkk ngay dajek moom. mu ne boo wétli ko yàlla da nga noppalu fa ngay dajek yàlla da nga noppalu ko ci lépp dul yàlla. mu ne kon xamal li ma la wax bul fàtte nag benn xefe xifi bul ci fàtte jëmmi laa illaa muhammad rasulullah. na nga def jaamu yàlla mu kawe mi ci sunna sayyidina muhammad muy sa wasila sa kër kiraan ba ca àjjana yi nga xam ne moom lañ dig ñu ragal yàlla. na nga jariñu ci jëf lépp loo xam ne dan la jariñ ci yàlla ak ci bàyyi lépp lu lay lor fa yàlla. yàlla kat mooy ki nga xam ne mooy jariñ jaamam yi ci jaamu yàlla waaye mooy gàccal noonam yi ci mooy yàlla. na nga taxaw tuub ci lépp lu yàlla gërëmul. na nga am yéeney lu baax yéeney lépp lu baax ci bépp suba ak bépp ngoon ak bépp guddi ak bépp bëccëg. mu ne soo defee lii ci ngay waree àddina du la war. la taxoon nag ñu indi lii nag mooy li may bëgg a wax. mu ne kon nag maa ngi lay dénk nga taxaw at taawuda nga taxaw aoudu billahi min seytaan rajim na nga taxaw moom. na nga taxaw bismillahi rahmaani rahim. na nga taxaw laa hawla wala quwwata illa billahi al azim. yu ci ne ci yii dee ci def sa kemtulaay kattan. aoudu billahi min seytaan rajim dee ko sikkar sa kemtulaay kattan. bismillahi rahmaani rahim sa kemtulaay kattan. laa hawla wala quwwata sa kemtulaay kattan. léegi nag lu tax ma diggal la nga taxaw aoudu billahi min seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi al azim lu tax mu ne fa taawusu yatrul. nee na taawus dafay jañ dafay dàq lépp lu baaxul lépp lu bon lépp lu seytaane ak li mu ngoog seytaane aoudu billahi mina seytaane rajim moo koy dàq fa taawusu yatrul. wal basmalatu tuxalli
kon basmala moo lay def maam ak taawus moo lay defal taxliya moo lay fóot ba nga set mel ne ku takk nga dugg ci toilette bi wanag bi sangu ba set wecc nag loolu a'uuzu billahi moom moo koy def kenn fekku ci léegi nag boo ñëwee nag la ngay toilettoo la ngay sol ngëneel yi ngay ràngoo wala takkaay yi ngay takk nag nee na basmala moo koy def bismillah wala basmala fu taxal léegi nag set googu nga am ba set seytaane ak yëpp ba noppi nag ràngoo jikko yu baaxee nag lay tax mu sax nag mu nekk ak yow ci dafet nag mooy alxawxalatu te mooy laa xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mbokk yi kon yaakaar naa mën naa yem fii tey ci li sëñ Tuubaa wax kon tey ñu déggee sëñ Tuubaa nee na képp ku bëgg a mucc ci seytaane na daw jëm ci yàlla mi bind wama yàlla mi wax wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni nga daw jëm ci moom tey ànd ak lu jàppale ci jaamu yàlla waaye sëñ Tuubaa am nee na am na mbokkum doon dénk ne ko na nga taxoog a'uuzu billahi min sarri taxoog bismillahi rahmaani rahim taxoog laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim a'uuzu billahi min seytaane yi moo lay dàqal lépp lu bon moo lay dàqal bépp saytaane bismillahi rahmaani rahim moo lay ràng mbooleem ngëneel yi laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim moo lay saxalal yooyu yëpp nag ci yow kon mbokk yi mën nañoo yem ci wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.